ma xaaral même question jiitu fi de mais dëgër bopp ak napp gi ma napp toog suma contrôle xol moo tax ma ñu njëkk a teg ba bu sikk la. non moom lan la wax ci malaaka yi. nee na yow nga ne gëmuloo malaayka. ah déet loolu fu ma ko wax gëmuma malaaka. balaa ma koy sosal moom dafa naqari dara même ma dégg. salaamaaleykum Ahmed. Mbacke nee na gëmul affaire malaaka yeeg ñi interroger ak yooyu waa ñi nga. non xam naa munkir ak nakir la bëgg a wax ak tam boo dee si bàmmeel ñi lay laaj moom mu ne yow nga ne gëmoo loolu. non loolu amul loolu. ok léegi nag mu ne ñàkk gëm bi nga ko ñàkk gëm daf koy yóbbu ci wanaashaati xarxan wanaashaati nasta yooyu boo ko déggee da ngay am gëm-gëm ne malaayka yi ñooy ñëw mu ne noo koy leeralee weddi bi nga weddi loolu ak aaya yooyu ban jàngat nga ci am. non ñaari mbir la yoo xam ne dara boolewu leen. oh. ça veut dire que laaju bàmmeel mbugalu bàmmeel ak laaju bàmmeel loolu dafa saxul. yàlla li muy wax moom sa bàyyil xel alquran yëpp na dem bàyyi xel alquran yëpp su yàlla di wax. maanaam balaa nit ki di dee lay wax mooy balaa comme maanaam suñ tollee ci adduna bi di tukki. ak suñ demee bis penc. maanaam suñu wax waxu malaaka yi loolu bis penc la mais du fii wala nit ki su demee ba toll ci dee yàlla suy wax ci yooyu xool ma jox la exemple. loo xam ne gars yi dañ koy wax ne maanaam ñii xam ne dañuy layal affaire mbugalum bàmmeel dafa am ay aay yu ñuy indi ci biir alquran. walaw tara idi zalimuuna fil gamaratil mawt wal malaikatu baasitu aydiyahum axriju anfusahum ñoom dañ koy indi ak walaw tara is yatawaffa alladina kafarul malaikatu yadribuun wujuhahum wa adbaarahum maanaam malaaka yi foofu su ko yàlla di tudd mooy nit ki su demee ba toll ci dee. mais yow gis nga ne su nit di sukuraat malaayka moo koy jël si gëm nga loolu. non xam nga sukuraat maanaam nit su waree dee. waaw malaayka moo koy jël non alxuraan da koo wax moom laa lay wax nii. ok kon su waxee walaw tara. xaaral balal ma moom she's a overthinker même ma waxee xelam léegi kon séeréer queen dëgg la gëm na ne malaayka dafay jël si ku dee te loolu yàlla moo ko wax foofu point boobu d'accord nga léegi man damay waxee borom xeli borom question bi léegi ñu avancé tuuti léegi kon moom queen li mu weddi mooy ci biir bàmmeel bi moom gëmul ne malaayka ñoo fay ñëw di la laaj di la dóor ak yooyu moom Mbàkke Sakho mu ne loolu amul ci alxuraan li mu gëm mooy jëmm ji ñu sul ci suuf si tenu liggéeyu kaay la woon bu ñu defaree ci suuf la tàqale jëmm ji ak ruuxu gi loolu la ñu tuddee dee ruuxu gi dafay dem palaasu ruux jëmm ji dafay des ci suuf si buñ ko fa sulee nag nim dul yëgee dompat la dul yëgee leneen te sax dëgg-dëgg li amal yàlla itti du jëmm ji kon foofu moom lii la tontu léegi nag leneen li nga laajte yow mun ki rek yeneen ya ca des ak nañ koy waxee moom mu ne gëmu léegi ko question am leer na moom mun naa ko tontu ñu jàll ci keneen. ah non parce que sax maa ngi koy gis muy laaj comme sukuraat parce que bi nga waxee tur bi laa comprendre moom mu ne sukuraat maanaam yàlla wax na wa jaat sakaratul mawt bil xaq maanaam sukuraat mooy manditeeg dee rek manditeeg dee comme maanaam nit ki su demee ba toll ci dee noonu muy melee ne ku mandi loolu la ñuy wax sukuraat bokkut ak nag ni ko gars yi di waxee xam nga gars yi dafa bëri lu ñuy wax loo xam ne day tax ba nit ki du mën a comprendre sax liñ koy wax parce que baat bi duñ la ko firil dañuy ñëw rek na la sukuraat alors que baatu sakra li muy firi mooy mandité comme ni tubaab di wax ivresse ni nga xamee ne nit ki day mel ni ku mandi nit su tollee ci sukuraat noonu lay mel mais nit ki suy dee malaaka yi ci boppam maanaam ñoom ñoo koy nga xam ne maa rey gi ci ñoom lay ñëwee ñoom ñoo koy rey ndax yàlla inna alladina tawaffahumul malaikatu inna alladina tawaffahumul malaikatu walaw tara iz yatawaffa alladina kafaru al malaikatu da ngay gis na loolu yàlla moo ko jàngale ci alquran. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di leen dox seen wàccuwaay bu baax di rafetlu jotaay bi dama nekk sax Mbàkke Sakho yàlla dafa wax ci alquran as-saariqu wa saariqatu faqtu aydiyahumaa maanaam sàcc bu góor bi ak bu jigéen bi nañ daggal seen loxo léegi dama bëgg a xam ku sàcc lu toll nii nañ dagg loxo wala sàcc rek amul lu toll nangam ak nangam sa exception daal
waaw ku sàcc lu toll nag dañuy dégg loxoom wala nu mu demee daal macha allah jërëjëf. xam nga wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma aaya boobu même nit ñi dañ koy wax mais ñoom seen bopp bàyyiwuñ xel aaya bi parce que yàlla su waxee wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma xam nga arab day wax yadd day wax yaday wax yadaa wax ayd jamhu la dama leen di wax ne leen su ngeen waxee ne foofu dagg loxo la ñaata loxo ngeen di dagg loolu laa ni nag sàcckat bu góor bi ak bu jigéen bi na ngeen dagg seeni loxo ñoom ñaar yàlla waxul benn loxo waxul ñaari loxo waxul na ngeen dagg seeni ñaari loxo ñoom ñaar waaye na ngeen dagg seeni loxo xaw ma ndax yaa ngi xam ne ma soo ko expliqué laa koy xam waaye dégg naa yàlla dane wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma ñoom ñu ne yàlla dafa wax ne ku sàcc dañuy dagg loxo ma ne leen nañ dellu ci aaya ba wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma may leen baatu ayd bi nekk ca aaya ba du benn loxo du ñaari loxo gën jaa néew ñetti loxo la xaw ma ndax xam nga li ma ko la xam nga yadd mooy benn loxo yaday wala yadaa mooy ñaari loxo ayd mooy ay loxo lu commencé ci ñetti jëm kaw ma jox la ma indi la benn aaya ci alquran boo xam ne indi na ñetti waxin yépp wa xaalatil yahuudu yadullahi benn loxo magluulatun gullat aydihim ay loxo wa lu'inu bi ma xaalu bal yadaahu ñaari loxo mabsuutataani benn aaya boobu ñetti waxin yépp ci loxo ñëw na fa bi nga xam ne mooy firi benn loxo bii firi ñaari loxo bii firi ay loxo ma ne leen nag wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma waxul benn loxo waxul ñaari loxo ay loxo la wax léegi su ngeen waxee ne maanaam ki nga xam ne dafa sàcc dañuy dagg loxoom ma ne leen léegi ñaata loxoom la ñuy dagg ma wax leen tamit beneen mbir dagg ak këtt du benn yàlla waxul wassaarixu wassaarixatu fabtaru aydiyahuma këtt leen seeni loxo ma ne leen ayd soo demee ci alquran su fekkee ne ñoom may leen yéen li ngeen di jàngale munoo leen koo àtte ci alquran ndax da ngeen di wax ne nit ki su sàccee dañuy dagg benn loxo bi kon yàlla su waxee ne sàcckat bu góor beeg bu jigéen bi suñu sàccee na ngeen dagg seeni loxo te yàlla indi jamu di ayd kon yéen li ngeen di jàngale mënul dox ci aaya ndax munoo leen dagg ñetti loxo munoo leen dagg ñeenti loxo te ayd gën jaa néew ñett la te yàlla it waxul kët may leen baatu ayd nag soo demee ci alquran nekkul ne loxo rek la fay firi ma indil leen yeneeni barab may leen yàlla wax na daawuda zal aydi daawuda zal aydi may leen aydi day firi kàttan ci alquran yàlla wax na wa ayyadnaahu bi ruuxil xudusi maanaam ñu dëgëral ko ci ruuxul xudus ma ne leen soo demee ci alquran
yàlla waxul ne sàcc bi na ngeen këtt loxoom ndax yéen la ngeen di jàngale yadd ngeen moom da ngeen wax ne benn loxo la ñuy dagg te ay du benn du ñaar ay loxo la ma ne leen benn àtteeb sàcc moo ñëw ci alquran boo xam ne misaal la ci koo xam ne dafa sàcc ni ñu koy def mu ñëw ci yonentu yàlla yuusuf ba nga xamee ne mbokkam moomu kenn ka ca ñoom sàccoon na loo xam ne wala boog jëloon na loo xam ne ab jumtuwaayam la bi kenn ci magam yi ñëw na ko maam tee nga koo bàyyi man te jàpp ma lan la wax xaala maazallahi an naaxuda illa man wajadna mataana indahu inna idan la zalimun man maa ngi musu ci yàlla ci jàpp koo xam ne ci jàpp maa ngi musu ci yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom lu dul ka nga xam ne ca moom ca laa fekk sama jumtuwaay foofu ko sàcc jàppuñ ko ne dañuy dagg waaye dañ koo jàpp moom ca boppam téye est-ce que yaa ngi gis bu baax ma ne leen kon maanaam loolu ñuy wax àtteeb ku sàcc ñu naan ku sàcc dañuy dagg loxoom ma ne leen la yàlla jàngale da ngeen di dellu ci alxuraan ngeen bàyyi ko xel ndax la ngeen di wax sukkandiku wu leen ci alxuraan ngir wax ko ku sàcc dañuy këtt loxoom baatu këtt benn yoon la ñëw ci alxuraan mu ngi ñëw ci suratu kawsar bi nga xam ne moom mooy bi si wax ne inna shaani aka huwal abtar baatu boobu képp mooy firi këtt benn yoon boobu la ñëw ci alquran fii yàlla waxul fabtaru aydiyahuma waxul wassaarixatu ma yàlla waxul fabtaru aydiyahuma faqta'u aydiyahuma la wax te nit ki amul ñetti loxo su waxee léegi Cheikh Mbacke yaa ngi joxe enseignement bu doy waar mais dama ko bëgg a gàttal te mu leer ci nante ku sàcc dañoo war a dagg loxoom wala waruñoo dagg loxoom déedéet lan leen ko war a def maam dañ ko war a téye buñ ko téye maam dañ koy jàpp xam nga comme ni nga xam ne noonu la ko jàngalee ci yonent yàlla Yuusuf bi mu fekkee ca non balal ma yow ni ngay joxee xam-xam man dinaa la comprendre mais suma audience nandite leen ñoom duñu comprendre léegi man soo ma tontoo ñoom ci la ñuy comprendre d'accord léegi ku sàcc duñu dagg loxoom déedéet ok dañ koy jàpp jàpp bi la boroom xam-xam yenn nii firee dagg loxo xaaral ma ñëw yàlla dane wassaarixatu faqta'u aydiyahuma aydi googu mooy kàttanam la nga xam ne moo taxoon ba muy mën a dem di sàcc loolu la ñuy dagg ça veut dire xam nga damay ni wax na leen àtteeb sàcc dëkk buñ ko war a def dafa fekk dëkk buñ ko war a jëfandikoo dafa war a fekk mu nekk dëkk boo xam ne la leen yàlla digal dañ koy def bépp dëkk boo xam ne la leen yàlla digal ci azaka te nañ ko war a doxalee ñoo ngi koy doxee ñooñu mën nañoo àtteewoo di yàlla di jàngale ci wàllu sàcc su fekkoon ne kenn ku ci ne lay àqam ñoo ngi ko koy dox konoon su boobaa suñ ko jàppee ca dara dana mën a nekk waaye baatu ayd ci alquran day firi loxo waaye ay loxo lay firi pluriel baatu ayd tamit ci alquran day firi kàttan comme noonu ma la ko waxee ci daawuda zal ayd mu ne kon sàcckat bu góor bi ak sàcckat bu jigéen bi na ngeen dagg seeni kàttan ñoom ñaar mooy kàttan gi nga xam ne pexe yi nga xam ne moom lañ am ba tax ñu mën a sàcc nuñ koy daggee maanaam ci misaal nit ki am na liberté wala am na ay soxla yoo xam ne lu mënul ñàkk la ba tax moom miy dem di sàcc nañ fexe ba dox digganteem ak loola suma xel nangu na ko waaw parce que tey sàcc la man mën naa xiif ma dugg tool jàmbur sàcc lekk dama sàcc buñ ko rafetal dama ko sàcc waaye nag doomu aadama laa soxla naa ko te xiifa tax ma def ko léegi buñ daggee suma loxo yërmande ak empathie sympathie bi tax ñu dugg ci religion of islam amul
kon man li ma gën a bëgg nangu mooy comme l'islam mooy yërmande rabbu rahma nabiyu rahma diinu rahma nit bu sàccee ñu jàpp réew moo ko tax a sàcc ñu teg ko benn place yar ko mooy tëj amatul liberté dem sàcc mooy comme li yuusufa defoon maadallahi an naaxuda illa man wajadna mataana hindahu bi mu fekkee ca frère am ba ab jumtuwaayam keneen ki ñëw ne ko tee nga maa jàpp ci place am dana ko déedéet man maa ngi musul ci yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom laa fekk sama jumtuwaay kon xam nga sax balaa ñuy atte sàcc dañu war a seet ndax ñi jiite l'islam ñu ngi def li leen l'islam san seet ndax ñi jiite nguur gi ñu ngi am yërmande asaka nañ ko war a joxe ñu ngi ko koy joxe su boobaa kenn du ñàkk looy sàcce ku sàcc da ngaa xamadi da ngaa réew da ngaa bew da nga fuuyi su boobaa nag ñu xañ la liberté gis nga nag lii la yàlla di jàngale lii laa gëm xam nga lu tax ci dagg loxo sa affaire la maa moom suma gëm-gëm lii laa gëm non maam këtt loxo sax xam nga dagg nii këtt lañ koy wax yàlla waxul fabtaru aydiyahuma këtt leen seeni loxo ñoom ñaar yàlla waxu ko te yàlla même su waxoon aydiyahuma ñoom dama ne leen su ngeen ko firee loxo du ngeen dagg kenn ku ci ne benn loxo kenn ku ci ne di ngeen dagg ñaar wala góor ngeen dagg ñaar ku jigéen ki ngeen dagg benn Cheikh Gadiaga bàyyi ma suma dara ji woo naa la ci ñëwoo nga may yónnee ay yu ñuy firiwuma dara defal lang daan def ci man ci baax lii laa la soxla yi nga may yónnee dara laa ci firiwu léegi Cheikh Mbacke continue ndax xam nga dafa am benn affaire bu am solo gars yi même ñoom suñuy wax ci mbiru sàcc waaw dafa am nuñ ciy waxee yàlla bi mu waxee dane wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allahi wallahu azizun hakim la ilaha illallah maanaam loolu ak pay la ci li nga xam ne moom la ñu fàggu jazaan bima kasaba nakaal foo ko dégg mooy mbugal moo xam ne mbugalum misaal la mooy loo xam ne dañ la koy teg mu nekk misaal ci ñeneen ñi Cheikh Mbacke tegal fii alquran waay ma ne ko tegal fii alquran waay maanaam diine ji ngay wax sax li tax mu neex ma mooy ko teg ci mbootaayu àdduna bi contre l'islam dañ fay jaaree bëgg l'islam est-ce que xam nga ne dañu noppi rek mais ñun ñu nekk Amérique ak Europe suñu xol nanguwut nit di sàcc nga jàpp ko dagg loxoom pour à vie dootul amati loxo kenn nangu mais nag baal ma daane mais nag den ñu napp goo xam ne l'islam la da ngay ragal a wax rek da nga naan patt mais sa xol bi nanguwut nit ku sonn ñàkk dem sàcc ñu jàpp ko dimbale wuñ ko jox ko education dimbale wuñ ko financially ba du sàcc te ñu dagg loxo bi ba du amati loxo ci àddina kenn ci ñun nanguwut mais nag den nax rek nga gëm ne yàllaa ko wax rek nga nangu ne yàllaa ko wax mais pour ñun suñ biir xel yi maa koy wax de nante yi ñu ngi may déglu dañu jàpp ne yàlla ko soxor la l'islam ko soxor la waaye nag duñ ko ñemee wax parce que buñ ko waxee ñu ne ñu da nga alaku da nga torox dañuy noppi rek mais yi nga diine ji nga wax ni bu Nations Unies taxawoon nga ne lii la yàlla wax tubaab yi tàccu la ba pare jël fond jox la ñu dimbale nit ñi ñàkk jeex sàcc jeex parce que lii dama ci wax ay at ci ginnaaw may leen ñii tuddoo islam la ñuy wax ci sàcc waruñ koo mën a wax li fekk jëfeewuñ li yàlla digle Cheikh Ahmed su fekkoon ne nit ñi kenn ku ci ne na yàlla jàngalee azaka yaa ngi koy def nit ñi kenn ku ci ne du am soxla ci dem di jëli alalu jàmbur wallaay dëgg la kenn ku ci ne du am soxla di dem di jëli loo xam ne alalu jàmbur la dëgg la dañuy fexe ba lañuy xam nga damay wax ne azaka li tax yàlla digle ko xam nga su fekkoon ne ñi am ñëpp kenn ku ci ne li nga am saa yoo liggéeyee ba wàcc am nga loo mën a génnee jox ko ki amut nga xam ne kooku mu loolu dana ca mën a defar ab bisam su ëllëgee it mu demee noonu su ëllëgee it mu demee noonu konoon lu baree bari dina mën a konoon lu baree bari dina mën a defar ndax sujet bi laajoon naa ko ay at ci ginnaaw 2022 am na sax vidéo boo xam ne ci lii lay wax affaire sàcc ku dem ci chaîne bi di nga ko ca fekk
mais loolu laa leen wax ma ne leen amul kenn koo xam ne mën ngaa ñëw ne alquran dafa wax ne ku sàcc nañu dagg ab loxoom ndax ma ne leen alquran li gën a néew mooy baatu dóor même su koy wax baatu dóor même su koy wax dalay wax li ngay dóoree ak fi ngay dóor ñu ne léegi yàlla dafa wax ku sàcc nañu dagg loxoom waxu la ku sàcc lan waxu la it fan la ñuy dagg te ba muy wax ay loxo la wax waxul ñaari loxo waxul benn loxo te yàlla li muy wax mooy nañu dagg kàttan ga mooy la nga xam ne moo taxoon moom mu mën di sàcc loolu la ñuy dagg yàlla loolu lay jàngale te sax ñoom it li ñu koy jàngalee day mel ni nit amul buntu tuub ndax ginnaaw gi lu wax fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha même su tuubee ginnaaw tooñam googu te yéwénal waaye suñ daggee loxo bi naka lay tuubee ba yéwénal mën a tudd tuub bi mu ngi noonu asalaamaaleykum Cheikh bi nuyu naa la si koor gi ñaan yàlla ñu fekke ko bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin li ma doon laaj mooy man julli fajar mooy sama problème jóg fajar bi mooy sama problème léegi man bu ma fajar bi ralee ban heure laa ko mën a julli ndax damay naajee jóg léegi man fajar bi man du may xëdd damay balaa may tëdd damay guddee tëdd léegi damay avant may tëdd dama lekk ñaari tàndar ma naan ndox du may xëdd léegi nag pour fajar bi julli fajar bi bu ma rawee ban heure laa ko mën a julli di la jaajëfal loolu maanaam julli fajar loolu tamit maa ngi ci bëggoon a def sa fan yi ab waxtaan dafa am benn affaire bu ci am xam nga ay question leen am 10 minutes ñu des ñaata question junne foog naa 743 question leen ma yónnee nii wallahi tey nii 743 personnes ñoo yónnee question ñaar nga tontu moom xam naa da ngay mujj toog ba sa ndugu jot rek nga ne ma jeex na ñu tëj d'accord bu problème parce que bii nii affaire sàcc bi biñ ko laajee xamoon naa ne day gudd waaw day gudd parce que defoon naa ci vidéo boo xam ne ci loolu lay wax exact mais nii ñu ci waxee it am na solo ak yow même ni nga maanaam soo xoolee ni nga ci waxee tamit am na solo non waa ji xoolal dimbale ma bul yónnee waat question yow mi mujjee 2087 li ma am ci question bari na gis naa ko dinañ ko tontu tey wala suba mais soo ko bëggee yónnee waat suma rab yi jug dama lay bloqué man dama leen respecté yéen ñëpp ci suuf laay dooree ba ci kaw mais boo ma bëggee yónnee feesal suma téléphone bi du mën a dem respecté ma nag jégal ma ko yow yónnee nga bàyyi ko rek tey dina ko tontu su ko tontuwul tey dama koy arrangé bu subaa ci yooyu la ñuy njëkkee parce que diine ji moomu ma ko moomuñ ko den ko bokk nga yaakaar ko yónnee ma message mais ma loolu mais soo ko bëggee riseen ma lay bloqué de bloqué naa ci ñu bari sëñ Ba ok xam nga dafa am loo xam ne maa ngi ci bëggoon a defu waxtaan parce que ñi ma koy laaj dafa bari mooy différence bi am li ñuy wax jullik suba ak jullik fajar loolu wax naa ci ñaari yoon loolu wax naa ci sax live ci benn débat boo xam ne def naa ko Cheikh Gadiaga soxlawuma yónnee ay bu ko firee daanoog na ko firee bu ko firee nit ñi nga fi toogal dama soxla sa 100 000 participation ci daara ji comme na nga ko daan defee lii laa soxla ci yow te nga may ma suma jàmm may sa bopp jàmm lii sa problème continué dama doon xuloo ak nit ku baax suma soppi Cheikh Gadiaga macha allah sant yàlla xam nga li may wax mooy dafa am benn jafe-jafe bu am xam nga dañ ñu jàngal ne dafa am lu ñuy wax jullik suba ak lu ñuy wax jullik fajar ñu ne jullik fajar naafila la jullik suba mooy farata dama leen wax ne leen loolu njàngaleem ahlu sunna la du islaam loolu njàngaleem ahlu sunna la du islaam islaam jàngalewul ñaari julli ci waxtu woowu te sax dafa am benn affaire bu doy waar boo xam ne moo ci am te nit ñi bàyyiwuñ ko xel wala xamuñ ko ñu ci bari yéen da ngeen di wax ne da ngeen di julli fajar ñu ne julli fajar naafila la ñu ne yonent bi moo waxoon ne julli fajar moo gën adduna ak lu ci biiram xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñu ne léegi ginnaaw boo defee loolu ba noppi
da ngay toog quelques minutes julli li ñuy wax julli suba ñu ne boobu farata la yàllaa ko digle ma ne leen su ngeen demee ci alquran du ngeen fa fekk jullik suba salaatu subaxi amul ci alquran salaatul fajri moo am mu ngi nekk ci surat 24 verset 58 surat 24 verset 58 ku fa dem da nga fa fekk yàlla di wax salaatul fajri fajar nag dama leen ci wax benn mbir moo xam ne ku mën a doon mën nga ko gëstul sa bopp mën nga ko bàyyi xel sa bopp di nga ko gisal sa bopp Cheikh Ahmed est-ce que xam nga ne fajar maanaam waxtu wi muy tàmbali même ba ci nature bi sax da nga koy yëg da nga koy xam te sax xam nga li may wax bu baax a baax nga ne même nature bi sax da nga koy xam ci fajar ci wax ñi nga xam ne dëkk nañ ci barab yu amee garab ay picc di fa tàgg di fa nekk wala ñu nekk ci barab boo xam ne dafa jege ay garab picc yi di tàgg di fa nekk nañ bàyyi xel waxtu bi nga xam ne ci la picc yi di yeewu mooy waxtu wi fajar gi xaree nga xam ne même man fii ci kër gi bis bi nga waxtu wi nga xam ne ci la ñuy arrêté xëdd saa ñu arrêté xëdd balaa mat 2 minutes nga tàmbalee dégg picc yi di sax gis nga yàlla ni muy jàngale dafa ànd ak horloge biologique gu nit ki ci boppam gis nga nit ki su fekkee am na horloge biologique boo xam ne déréglé wul waxtu woowu saa yu jotee day yeewu naturellement day yeewu problème bi nag mooy nit ñi waxtu wi ñuy wax fajar du fajar loolu ci guddi gi la fajar du jëmmi julli rek fajar waxtu la boo xam ne dafa am ci bis bi gis nga guddi gi fi muy jeexee su demee ba fajar gi xar comme fi ñu wax saa qul a'udhu bi rabbil falaq mooy xar googu muy xaru fajar gi nga xam ne fi nga xamee ne guddi gi ci lay jeexee fajar gi di tàmbali nga xam ne soo xoolee ci horizon bi da ngay gis leer gi ak lëndëm bi waxtu woowu la fajar commencé fajar nag mu ngi yem balaa jant bi di fenk diggante bu gàtt la comme timis ni mu mel noonu la fajar mel mooy fajar ngoon gi gis nga timis fa waxtu ba yem soo ñëwee ci fajaru suba gi fa la fajar tàmbalee timis fi waxtu wi tàmbalee fajaru suba gi foofu la yem jamais xaw ma tax yaa ngi xam li may wax yow rek lay dégg maanaam gis nga maanaam timis ni muy mel nga xam ne suy tàmbali su jant bi soowee timis gi tàmbali ba keroog miy dem ba yegg ci maase guddi gi dugg fajar noonu la mel day lëndëm ci guddi gi ba fi muy tàmbalee fajar gi xar ba keroog miy dem ba balaa jant bi di fenk foofu la fajar yem diggante boobu matul sax 30 minutes ci diggante boobu la ñuy julli salaatul fajri loolu la yàlla jàngale waaye julli salaatul fajri pare julli salaatu subuhi loolu du njàngalem yàlla yàlla benn waxtu képp la jàngale ci diggante boobu mi salaatul fajri amul ñaari waxtu te waxtu woowu nag mën ngaa nelaw ba say nelaw jeex ba nga xam ne guddi gi mu ngi jeex su fekkee ne nit ki mu ngi am horloge biologique bu normal waxtu woowu fu mu jotee nit ki day yeewu naturellement nag laa du réveil du dara horloge biologique nit ki suy dox normal waxtu woowu fu mu jotee nit ki day yeewu te waxtu woowu soo ko bàyyee xel ci nature bi soo dëkkee fi amee picc waxtu woowu fu mu jotee da ngay waxtu woowu ci la picc yi di yeewu picc yi dañoo am ñaari sab kenn ku ci ne mën na koo seetlu dama koy seetlu dañoo am sab bu njëkk mooy sabug yeewu ña cay subaa ñay sab du bari lu mooy sabug yeewu bi am beneenu sab boo xam ne ci la ñuy xëyi soo leen déggee doo leen gisaat te gis nga li doy waar bi ñuy yeewu mooy tàmbali moom mooy marqué tàmbali fajar bi bi ñuy xëy mooy marqué jeexu fajar bi li ma wax nii nit ku ne mën na koo bàyyi xel seetantal ko dina ko gisal boppam ci nature bi yàlla nag li muy jàngale salaatul fajri la jàngale fajr googu nag su guddi gi jeexee fa mu yem nga xam ne léegi su fajar gi di xar ci la fajar tàmbali balaa jant bi di fenk ci la julli fajar yem jamono bii ñu toll nii julli fajar
mu ngi yem 7h20 waxtu la woo xam ne du leer du lëndëm ñii nag ci guddi gi la ñuy julli fajar ci guddi gi la ñuy julli suba te loolu duñ jàngale bi yàlla. maanaam man Sénégal dama daan julli ji suba ba pare. génn gisuma fu may jaar bu làmp amul. ba yow Saalum da ngay jëndal sa papa ak sa yaay làmp pour mu julli ji fajar. te xam nga loolu lu ko waral mooy ñoom ci guddi gi lañ koy julli te boobu fajar jotagul ci boppam te fajar waxtu la te jotagul. parce que fajar waxtu la te waxtu boobu fajar jotagul. waa léegi moom léegi ci question ndaw si. bu nelawee ba fajar weesu. suba weesu. masalan mu yeewu 10 heures ci bëccëg. dafay fay julli gi wala du ko fay. su dee ci njàngaleem yàlla du fay. ok kon daal ci gàttal Cheikh Mbacke Sakho nee na fay julli ci alxuraan amul. ku julli raw na jullil ba ca des. ñu déglu question kii. asalaamaaleykum Serigne Cissé man daal lu ma bëggoon laaj mooy lu tax suñu julli ñu tari Fatiha ak beneen saar xanaa Fatiha moom du saar xanaa Fatiha moom du Quran waaw loolu daal lu ma laaj. mu ne lan moo tax bu ñuy julli boole Fatiha ak beneen saar xanaa Fatiha moom dadul saar wala lan moo tax. Fatiha xam nga démb rakk bu ne ma dugg ci. xam nga Fatiha dafa am affaire bu am solo bu ci nekk. Fatiha soo bàyyee xel saar bi ca boppam du yàlla moo ciy wax ni saar bi tëdd nit ki mooy wax yow yaay wane sa reconnaissance ci yàlla jël sa engagement wax sa doléance ci alquran yàlla wax la moom ni mu bëggee saa yoo jàngee Fatiha xamal na yaa ngi jël engagement ci sa diggante ak sa borom soo jëlee engagement wax li nga bëgg ba noppi nga dem ci alxuraan yàlla wax la moom ni mu bëggee yow da ngaa wax li nga bëgg mooy li nga bëgg soo ko bëggee nii ngay doxee loolu ci alxuraan la koy waxe ci saar yooyu ngay jàngale la koy waxe moo tax soo demee ci alxuraan même soo demee ci surat 4 verset 43 mi suratul nisaa yi yàlla day bañ sax nit ki di julli te du xam li muy wax waaw soo demee ci surat 4 verset 43 nga xam ne ku màndi lan la ko yàlla wax yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun yéen ñi gëm bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen di xam li ngeen di wax nga xam ne yow soo xamul li ngay wax sa bul jege julli ñun nag da ngay gis koo xam ne day ñëw taxaw waxtu wu jot jàng Fatiha jël engagement ci digganteem ak boromam su paree ca julli ga dem defi luy weddi engagement ba te lu ko waral mooy la muy wax da koo xam. wallaay Sakho Iliman wallaay dëgg la wala nga juddu màgg di jàng ay saar pour julleekaay mais lañ la ca wax lan lay firi xamuloo. xamoo te fekk ne yow yaa ngi ñëw dafa mel ni rek nga ñëw ci Cheikh Ahmed mii. ne ko Cheikh Ahmed wax ko ci làkk ñu jox la ab texte anglais Cheikh Ahmed xam na li anglais bi di wax waaye yow mi koy lii xamoo li anglais bi di wax nga ñëw na ko Cheikh Ahmed waat naa ci yàlla ne waxtu sàngam dinaa def nàngam yow mi koy wax yaa ngi koy wax ak ngëm te li ngay wax xamoo ko waaye Cheikh Ahmed mi ngi koy wax moom xam na nga wax ko dem ba ci kanam nga ñëwaat waxaat ko te saa yoo ko waxee ba noppi soo paree def luy weddi la nga wax Cheikh Ahmed nga xëy suba def ko tisbaar nga def ko soo ñëwee tàkkusaan bëgg ko faa def da lay bule ca biti wallaay dëgg la ñu dem ci question bi c'est ça jaar wér alhamdulilah waaw dama bëggoon nga laajal ma ko ndax la gën na mars 10h30 bu weer bi juddoo ndax sañ naa dog wala sañoo non loolu sañoo dog parce que li am solo mooy waxtu wi ngay jàpp koor bi mu jotee dafa fekk boobu weer wu bees wi juddoogul comme weer wu bees wi juddoogul yow lu mën a xew da ngay woor
su fekkoon ne balaa ngaa waxtu wi nga war a jàpp koor avant mi jot fekkoon na weer wi juddu ko doon doo woor waaye yow comme waxtu wi nga waree jàpp koor fekk na boobu weer woowu deewagut ba beneen weer tàbbi si yow lu mën a xew da ngay jàpp koor boobu leer na ñu jàll ci bi noonu la demee salaamaaleykum Cheikh bi nuyu naa la au fait man dama bëgg nga laajteel ma ko est-ce que mën na décortiquer ñaar raak yu ñu julli ndax da ngay kàbbar boo kàbbaree après boo siggee dooma baal nga Cheikh Mbacke su live bi jeexee yónnee ma vidéo bi nga jàngalee julli ma yónnee ko moom rek ñu garder temps bi parce que moom dafay laajte nga décortiquer c'est ça loolu su demee ci c'est ça décortiquer ak démonstration du benn non xaju fi léegi yow ni ngay def yow mi mujjee 36 86 su ma mis bu jongama bi yow ni ngay def mooy dama lay yónnee mën naa ko tegtal sax mën naa ko tegtal mu dem vidéo 27 ak vidéo dañu tayal su may taalibe leen may ma loolu yow yónnee ma ñoom seen sëriñ leen nuru dañoo réew daal ñoom ñu jàll ci d'accord asalaamaaleykum Cheikh Ahmed Cissé man la sa mbokk Moustapha Cissé amoon benn question bu ma bëgg a laaj Cheikh Mbacke Sakho ci seen panel bi question bi mooy julli suba ak julli fajar ñaari julli la wala benn julli suba ak julli fajar waxtu woowu benn julli la wala ñaari julli beneen question bi mooy dama dégg mu wax ne alxuraan julli gi ñuy julli waruñu koo biiral waruñu koo yellu dañoo war a seet ci diggante bi aw yoon léegi mu bëggoon mu andil ma aaya bi ak référence bi mais vraiment kontaan nañu trop ci sa taxawaay yow Moustapha Cissé kontaan naa mooy li may wax rek yéen ñi yónnee question xam nga kii bi muy yónnee question bi boobu fekk na Cheikh Mbacke Sakho tontoogul moo tax moom première question tontu leen ko léegi Cheikh Mbacke ci loo koy tontu mooy li nga ne yàlla def na buñ yeru buñ bilal jox ko aaya bi ak saar wi moom mu dem seeti mu ngi nekk surat 17 verset 110 loolu wala tajhar bi sola ma ne kooku tontu neen ko ñu jàll ci keneen nga ne saar bi fan la mu ngi ne suratu Isra wala tajhar bi solaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna zalika sabila 1710 saa bi laay contrôlé léegi kon yow mi laajte loolu 1710 ñu jàll ci keneen waaw man daal non yow sa question leerul wax naa leen ko kooku dama koy tëb waaw ko yow mi mujjee 89 58 munoo takk say casque ngelaw li bari ngay laaj question bu jëm ci nit ñi 2000 personnes du dem dama lay tëb tekk leen casque yi wax lu baax ñu mën leen a dégg tontu leen ñu ngi jàll ci kii yaa ngi koy dégg Babacar dégguñ la baal ñu nga yónnee waat ko s'il te plaît asalaamaaleykum Cheikh Ahmed ñooy ziar en fait dama bëggoon nga laajteel ma ko aaya bi yàlla waxee ci alquran ne mën nga takk soxna sans pour autant nit taxal la ko wala genre war ngeen a mën a waxtaan ba juboo ngeen joxante can nga jox ko can ku jigéen ki waaw loolu daal laa bëggoon a question bi baaxut li mu bëgg a laajte mooy li ñu wax ne mën ngaa wax ak jigéen ju la doy nga jox ko can takk ko yéen ñaar mu ne ndax loolu alquran la wala du alquran lii mooy question bi non loolu alquran la parce que alquran dafa indi ci surat 2 aya 236 maanaam daal nga gis jigéen ngeen daje toog waxtaan nga jox ko can ngeen takkante dagan na dama lay wax lu leer sëy lu ko jafe lépp la wax dëgg la Sakho Iliman bismillah maanaam sëy lu ko jafal lépp aada la dëgg la damay wax ne ñeent yii takk biir lekk naan nelaw sëy waaw su jafee rek ci nit ñi la wallaay ndeysaan Sakho Iliman waaw lekk naan nelaw sëy su jafee rek ci nit ñi la na dem surat 2 aya 236 dem leen waaye man maa ngi fii di déglu dem leen surat 2 aya 236 surat 2 aya 236 mooy second sura aya 236 dem leen man maa ngi dégg yàlla wax ne laa junaaha alaykum waaw in talaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida ama yàlla day wax ne waaw jigéen waaw maanaam mën nga koo fase sax te fekk warala guñ can waxuma joxe can de fixé guñ ko
léegi yow ngay fase jigéen te fixé guñ can lan moo nekkoon ci diggante bi. très bonne question ñëwal Sakho Elimane. sëy waxtaan ba juboo la ak can te jigéen diñ ko fase te fekk waralaguñ can ca boppam. ñaari aaya la 236 mooy boobu 237 moom mooy indi bi nga xam ne dañ koo waral ba pare te joxee guñ ko suñ ko waralee te joxee guñ ko dangay joxe xaaj bi xaaju lañu waral ginnaaw boo ko fasee lu dul ne ku jigéen ka dalaa baal wala ki nga xam ne fasuk sëy bi dafa nekkoon ci loxoom mu baale su fekkee bu njëkk ba bi nga xam ne da nga koo fase te fekk boobu waralaguñ can yow su boobaa comme fixé wuñ can yow da ngay wut loo xam ne moom nga koy jox da ngay wut loo koy neexalee wa matti'uhunna alal muusihi xadruhu wa alal muqtiri xadruhu. ok mais dama riir maanaam dama excité kontaan. maanaam sëy daal ma wax la mu yomb. waaw waaw waxtaan ba juboo ak can mooy takk sëy. maanaam yéen ñaar bu ngeen waxtaanee ba juboo. ci biir néeg bi xam nga man damaa bëgg jigéen te mën a tukki. waaw. waaw maa ngi jégalu mais dama lay wax dëgg. waaw l'islam moom da ngay wax sa bopp man moom suma bopp laay wax. man dama bëgg jigéen aw ma sago. waaw mën a fakastalu man bu ma daanul bëccëg dinaa fakastalu daanu guddi léegi. ma dajeeg benn jeeg ñu toog ci néeg ñun ñaar ma ragal yàlla pour njàllo foofu mën nañoo waxtaan sëy. déedéet xam nga problème bi fan la nekk. xaama wax la xam nga sëy yàlla damay wax ne piège ci diine piège ci diine si sëy rek laa ko gis. yàqu naa. non du yàqu maanaam ci sëy laa ko gis maanaam sëy dugg gi moo yomb génn gi jafe. hey man yàqu naa. parce que léegi fase ci boppam moo yomb jigéen pour nga fase ko bañ ne diggante bi dog na loolu moo jafe. maanaam daal dajeeg jigéen ngeen dugg ci biir hôtel bi tëj bunti waxtaan sëy mënu fa am ci yéen. sëy loolu kay xanaa li jënt seen bopp la rek. loolu kay du sëy. maanaam yàlla moom sëy la yombal jafeel fase. nit ki nag def le contraire ñoom. yow moom amoo xam-xam yow jàpp yow moom comme munoo fexe nu liy daganee yow moom amoo benn xam-xam lu ma la fi doon wax ay Sakho Elimane di la tagg yëpp demee suuf yow amoo xam-xam yow. non kii mu ne fa ashhidu iza tabaaya'tum doon non ñaar yooyu dara boolewu leen maanaam sëy amul seede. kenn rek la ñuy takk ci ndigalu ay kilifaam mooy ki nga xam ne ay jaam la ki nga xam ne jaam la fan yi sax am na ku ma gis ci réew mi nag ci Ahmed ku xaw a am fit la nag wax fi ay wax yu xaw a dëgër dinaa la yónnee vidéo bi après parce que man dama ko gis après yàlla dogal yeneen nit yónnee ma ko muy wax ci affaire sëy mu wax mu ne sëy non dinaa la ko yónnee après. man kay fi mu nekk lu ngeen wax. mais yow kay xanaa sooy takk da ngay takk koo xam ne parce que yéen a bëgg a nekk ak moom wala. ah non maanaam circonstance day am da ngay toog léegi rek match bi am penalty yi nii dóor bu dugg. foofu mën nga non mais loolu du sëy loolu li jënti ko la sa waay bàyyi li ngay wax li jënti ko ak sëy lu leen boole. waa li jënti ko pour légaliser affaire bi bu mu xaraam daal. waa légaliser. yow daal sa xam-xam des na dinaa indi beneen oustaz laaj ko fi mu nekk ni ma la doon tàggee yëpp yàqu na fu mu nekk ni man. non mais en réalité noonu la ça veut dire que maanaam sëy du lu jafe ah maanaam nit ñi ñoo ko jafeel mais xam nga yow su fekkee ne xam nga par exemple yow léegi yow yaa ngi Amérique mën nga fa am soxna fii Sénégal mën nga fi am soxna foo dem mën nga fa am soxna l'essentiel li am solo mooy la nga war a sàmm sa diggante ak soxna sa nanga ko sàmm. parce que yàlla moom jafeelul sëy moom fase la jafeel. nekk ni moom yow tam yaa ngi jafeel diine ji moom. mënoon nañu jafewul mais yow Cheikh Ahmed njaalo lan moo tax mu bari Cheikh Ahmed jafeel gi ñu jafeel sëy moo tax njaaloo bari man damay wax ne est-ce que xam nga dama lay wax benn affaire dama koy wax fépp dama naan leen suñ dëkk bii waruñu fi tudd njaalo suñu ma ndax lan. may leen njaalo mbiru diine la te ñun règle yu ñu tëral ci sëy du mbiru diine ñun règle yu ñu tëral suñu mbiru bopp la du mbiru sëy maanaam du mbiru diine ñun dañoo tëral ay règle yoo xam ne ci sëy loolu mbiru aada la du mbiru diine ba pare nag léegi njaalo moom mbiru diine la moom suma émission yàq na daal
mais timis bi nag jot na mu ngi jot de. waaw sant la gërëm la yow leen doon téye rek question yi dafa bari léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo Cheikh Mbacke yal na sa jàmm yàgg. macha allah jërëjëf ñëpp ñi teew yëpp sa xarit yi sa soppe yi ñi yeewu ñëpp ñu ngi leen di nuyu. macha allah ñu yeewu ñi. waaw ñu yeewu ñi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. macha allah jërëjëf. maa ngi lay fay di fay tey di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ñëpp di rafet lu baax lépp. ñi nga xam ne tamit ñu ngi doon poser ay questions aussi vraiment kontaan nañ ci ñoom. di kontaan ci lépp it wax dëgg yàlla yow it di la sant ndax yaa ngi def liggéey bu am solo. sànq rek gis naa koo xam ne mu ne def na 15 ans ci daara te mu ne tey lay doog a comprendre falaq te mu ne tey lay doog a comprendre suuratul Naas kon wax dëgg yàlla macha allah lépp sant yàlla te lépp it suñu borom ci yow la ko jaarale kontaan nañ trop alhamdulilah jërëjëf. ok demal yow bi ma la laajee gis li jigéen sëy léegi laa pare si sa mbir